parce que même pas 2 mois nguur gu bees gu ñu am commencé wane boppam te yàlla commencé na wane boppam tamit indi na ay première exploitation kii baril bi donc c'est une satisfaction léegi nag c'est à nous notre autorité de bien savoir comment gérer les structures là pour ñu gën a mën a développer suñu réew wàññi dund gi wàññi lépp li nga xam ne instant bi muy chéraay beeg yooyu noonu quoi. d'accord ci seeraay boobu bu ñu ci taxawee gis nga le premier ministre Ousmane Sonko defoon benn discours bi nag depuis début de semaine bi ba léegi moom moo nekk def tolle ci la toile mooy la façon dont il a fait son discours et aussi li mu ci jot a wax yépp déjà yow bi nga seetaanee discours bi en résumé na nga jàngatee le discours du premier ministre. Non, c'est une satisfaction parce que man j'ai un problème quoi moom le long de la discours. maanaam les internautes wala certaines les sur le camp de l'APR ñoom benn paragraphe bu ndaw rek la ñu retenir foofu noonu. mooy le fait que le premier ministre président du parti PASTEF menaçait la presse ñoom dafa mel ni loolu rek moo leen intéressé mais le reste moom intéressé wu leen quoi te pourtant il a parlé des impôts il a parlé sur l'assassinat des soldats les 2 soldats Fulbert Sambou et Didier Badji il a parlé de plus de maanaam beaucoup de choses il a parlé sur beaucoup de choses sur l'actualité de ce pays ak li nga xam ne instant bi ni moo enflammé woon presque notre pays mooy le cas de général Kandé. Il a parlé de beaucoup de choses mais mon problème en est que ñoom li président Ousmane Sonko wax lépp ñoom intéressé wu leen le fait que mu wax dëgg journalistes yi ñoom loolu moo leen intéressé. mais loolu c'est normal mu intéressé ñu dans la mesure où tey ku ne xam na presse doole bi mu am ci réew ku ne xam na ni presse bokk na souvent dañuy wax ni la presse c'est le 4e pouvoir donc tey bu waxee ci presse am benn ton bu mu waxee parce que comme ni ma ko waxee communication tout communique. même la façon de parler la manière de le dire ça communique est-ce que nekkul loolu moo heurté presse bi ba tax ñoom itam ñu gis ci seen bopp ci loolu. presse bu naa fekk rek mooy gis ci boppam Abdou Khadir moom c'est réalisateur bi Abdou Khadir c'est un journaliste mais il ne se sent pas touché parce que bokk ci. c'est un grand journaliste. Voilà c'est un grand journaliste il ne se sent pas touché yow tamit tu ne te sens pas touché parce que lan maanaam yéen wax ji président Ousmane Sonko wax intéressé wu leen lu tax intéressé wu leen mooy parce que yéen a ngi jubal jubanti. yéen a ngi woote président Sonko kii slogan bi mu woote ak ci président Diomaye yéen a ngi si naa fekki rek ñoo nekk di jéem a mais man par contre je suis pas journaliste entre parenthèses mais tey xam nga boo waxee tey ñun ku ne xam na ni journalistes yi ñu ci bëri dañoo jàppoon ni nguur gi fi nekkoon dañ leen doon xoqatal lu ko wax ñu tëj et cetera mu am benn pression boo xam ne dañ ko daan dund mais bu ñu ñëwaatee encore moom mu waxee noonu est-ce que on a un changement de régime en tant que tel est-ce que li ñu doon wax ni changement am nañ ko ba tey. on a un changement de régime c'est-à-dire on ne peut pas permettre à certains journalistes moom le gars a bien précisé certains journalistes la wax. Il n'a pas globalisé il a dit certains journalistes donc man ma bokk ci parti journalistes yooyu noonu gisuma ci sama bopp parce que man gëm naa ne man éthique ak déontologie bi ñu ma jàngal maa ngi ci. wàccu ma yoon mais article 13 ak article 14 de la presse moom leeral na donc de quel droit la presse bi am di wax li nga xam ne di tuumal Chérif di tuumal Abdou Khadir ci li nga xam ne du dëgg du yoon parce que Abdou Khadir moo ngi def liggéeyam. da nga ko bañ rek moo tax ngay taxaw fii nii di raconter du n'importe quoi sur Abdou Khadir mi ngay taxaw fii nii di xas di génne ay secret vie privée moom amul jabar amul ay doom amul ay rak amul ay mag amul papa amul yaay. mais jàppoon on assiste à un discours menaçant. c'est pas un discours menaçant ki ko jàppe menaçant c'est parce que naa fekk nga. d'accord yaa ngi dégg ici en Afrique il faut que les journalistes xam ñoom seen rôle lan la yaa ngi souligner tout à l'heure là que la presse est une 4e pouvoir. Effectivement, c'est une 4e pouvoir mais fii en Afrique fii ngay gis certaines presse malhonnêtes yi taxaw fii di wax di raconter du n'importe quoi sur la personne. mais demal Europe da ngaa sañ a génnee yenn information yi banales comme ça sur Chérif wala sur Abdou Khadir comme ça parce que da nga ko bañ boo koy def ba xoolal sa tànk du laal suuf c'est-à-dire il faut qu'on rénove la presse yaa ngi dégg presse c'est un pouvoir qui doit se respecter en lui-même. avant kenn di ko respecter moom moo ñëwee njëkk a respecter boppam booy génnee dara da ngay génnee lu palpable booy taxaw fii di naan Abdou Khadir daa sàcc Abdou Khadir dafa rey fexeel ba am ay preuves yu palpable concret yi nga xam ne boo ko tegee suba bu ñu la convoqué nga mun a xam carrément li ngay wax dëgg la am du dëgg mais taxaw ne Abdou Khadir dafa sàcc taxaw ne Chérif dafa sàcc Ansou dafa rey te amoo benn preuve palpable bi nga mun a teg ni que Ansou dafa rey doomu jàmbur suba bu ñu la laajee ngay taxaw waaw source fële laa ko jëlee mais c'est du bordel. Il faut qu'on arrête gis nga le journalisme là
maanaam journaliste dafa nar a jàppee boppam comme noble journaliste dafa jàppee journaliste dafa nar a gëm boppam gis nga dayo bu président am dayo boobu la journaliste am. Tout à fait. comprendre nga président gënul journaliste. Il y a dans certaines guerres, ça, c'est les journalistes qui sont privilégiés. mais bien sûr mais bien sûr. Ouais. bien sûr xoolal guerre yi nekk di am kii ni Russie Ukraine. Ouais. xoolal Israël ña ñoo nekk di relayer information du ay journalistes est-ce que dañu leen laal laaluñu leen. waa Croix-Rouge est-ce que dañu leen torturer leen parce que ñooñu c'est des éléments clés. yaa ngi dégg donc ñoom ñoo nar a gëm seen bopp xam fan la ñuy teg seen tànk ak bu ñuy relayer des informations ñu relayer des informations concrètes gis nga ki nekk Fongolom bi war na mun a dégg li Abdou Khadre di relayer parce que mun na si jëlee njëriñ man Ansou Badiane mun naa si jëlee njëriñ Chérif Diamé war na si mun a jëlee njëriñ c'est ça un journalisme le journalisme là doit être professionnel. mais taxaw fii nii di merci beaucoup taxaw fii di yàq deru Chérif parce que dama ko bañ. wala taxaw fi di yàq deru Abdou Khadre parce que dama ko bañ yow nga bañ Abdou Khadre lan la koy wàññi Abdou Khadre am ngërëmal papam ngërëmal yaayam am ngërëmal famille am bi Chérif la même chose Ansou Badiane la même chose tu crois que yow sa fen yi dina tax Abdou Khadre dellu ginnaaw au contraire yow yaa ngi yëkkati Abdou Khadre te xamoo ko donc journaliste dañoo nar a changer seen système de travail surtout journaliste Sénégal fii nii journaliste Sénégal fii rek ngay dégg di raconter ñuy raconter di. mais Sénégalais yi en seconde baal ma dañuy def amalgame mais Sénégalais yi fii ñu bëri dañuy def amalgame entre présentateur ak journaliste dañuy jàpp ni képp kuy def émission tu es journaliste or c'est pas le cas. waaw c'est pas le cas. parce que moo tax sànq ma souligné ne la man je suis pas un journaliste. parce que la position elle est de taille. ñoom gars yi duñu xool loolu duñu xool ndax yow présentateur nga wala animateur nga wala li nga ñoom benn idéologie la ñu am mooy Chérif kii journaliste la Abdou Khadre journaliste la ñoom il ne se préoccupe pas que kii nii fonction bii la lay liggéey xooluñu ndax Chérif animateur la wala présentateur la wala lii la di déet ñoom dañuy jàppee ni que Chérif journaliste la point le reste moom yow yaa koy jéem a leeral mais ñoom lu leen liiteel moom dañuy gis ni que Chérif mu ngi fili Dakar di def liggéeyam normal c'est un journaliste. donc on doit assainir le métier képp kuy présentateur journaliste wala journaliste mais information vraie joxeel information concrète et vraie. jeex na où est le problème. Chérif yow tey booy def sa liggéey normal Abdou Khadre di def liggéeyam normal mais kenn du leen saaga kenn du leen xas lu dul ay ngërëmal ngeen di am. tey man ma ñaanal Abdou Khadre mais avancement la ma wax ci lu baax ci Abdou Khadre avancement la ma wax ci lu baax ci PDG wala yow avancement la seen avancement la parce que man ma wax ci lu bon ci yéen ma wax lu baax ci yéen amaluma benn njëriñ du ma wàññi nit ki nag buy def lu baax da nga koy ne carrément diw yaa ngi def lu baax. mais doo taxaw gis Abdou Khadre muy def liggéey bu baax bu extraordinaire ñëpp di ko rafetlu yow nga ñëw naan da ngay jéem a damm tànk wala da ngay jéem a yàq deram. d'accord alors ci discours bi Ansou ñu bëri itam jàpp ni économie bi wax na ci mais gis nga ni ñu ngi jëm ci tabax si Sénégalais yëpp a ngi jàmbat ni dëkk bi dafa métti bilan économique déjà bon c'est vrai qu'en 2 mois c'est prématuré mais jàppoon itam économiquement le Sénégal voilà dañoo ñu ngi sooxe. waaw ñu ngi sooxe loolu moom on n'en disconvient pas mais on ne peut pas gagner les élections dans moins de 2 mois nga bëgg lépp bu baax. le cas de 450 milliards yu ñu nekk di wax euro